ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Barthélémy Dias di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Sénégal bi ñu bokk waaye tamit daal di nekk ancien maire ci ville bu Dakar. yëkkati na ay kàddu daal di tagg kii di président Macky Sall di ancien président de la République ci réewu Sénégal ba noppi daal di ragg kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall si lu ko waa CENTIF daal di indexé ci akub rapport ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Barthélémy Dias ne kii di Macky Sall avant mu fi daan nekk président de la République akub parcours bu riche la am ci réewu Sénégal ne Macky Sall nekkoon na directeur général bu Petrosen ci réewu Sénégal ne tamit ci régime président Abdoulaye Wade tabboon nañ ko ministre des mines et de l'énergie ci régime boobee ne ñu tabaat ko fa ministre de l'intérieur ñu jëlee ko foofu daal di koy def premier ministre ci réewu Sénégal mu daal di bàyyee ko foofee daal di nekk président de l'Assemblée nationale ne nag ginnaaw ba mu jógee ci président de l'Assemblée nationale lañ ko soog a daal di tabb ak président de la République de 2012 à 2024 ne président Macky Sall daal di nay nekk lu tollook 12 ans président ci boppu réew mi te ne ba muy nekk président de la République at bu yàlla sàkk dañ ko doon jox akub fonds politique bu toll ci 10 milliards de francs CFA donc ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu daan nekk président de la République lu tolloog 120 milliards de francs CFA ci ay loxoom la nekkoon nee nag li ni mel bu ko nit amee c'est normal doomam daal di am xaalis donc ne kii di Amadou Sall yoon la mu war a daal di am lu tolloog 5 milliards yoo xam ne moom moo ko war a daal di muumal boppam kàddu yooyu kooke di Barthélémy Dias daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub njàngat dina gis que ne kàddu yooyee dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax kii di président Macky Sall ci jamono ba mu fi daan nekk DG nekk ministre de l'intérieur nekk ministre de l'énergie et des mines waaye tamit daal di fi nekk premier ministre ak président de l'Assemblée nationale boo boolee salaire bi yépp te jëlewoo ci benn dépense 1 franc salaire am bi du àgg ci 1 milliard de francs CFA te tamit kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu fi daan nekk président de la République ci 12 ans yooyee boo boolee salaire am bi nga xam ne ci 5 millions la daal di toll kookee du am lu tolloog 1 milliard de francs CFA donc kii di président Macky Sall li mu fi nekkoon ci bopp réew mi ak carrière am bi yëpp boo ko boolee xaalisam bu mu amoon te jëloo ci dërëm 15 daf ko ci fere bu mu dépassé woo kooku warta am lu ëpp 2 milliards de francs CFA si li jëm ci caisse noire bi nga xam ne moom lañ ko daan jébbal te mu lépp boo ko boolee mu daal di yegg ci 120 milliards de francs CFA en réalité caisse noire boobee du moomeelu président Macky Sall moomu ko dañ ko koo daal di dénk pour réewu Sénégal bu amee urgence yu mel ni guerre wala pandémie mu daal di jëfandikoo xaalis boobee sans mu daal di jaar ci ay banque ndax li ni mel ak urgence lay daal di doon donc xaalis boobee président Macky Sall waru cee daal di laal 1 franc bu mu fa laal daal di koy jëfandikoo daal di koy jëmale ci boppam xaalis boobee en réalité xaalisu sàcc lay doon donc kii di Amadou Sall dara mënta justifier mu daal di am lu tolloog 5 milliards de francs CFA te kàddu yooyee kii di Barthélémy Dias daal di yëkkati tamit day daal di firndeel tolluwaayu Barthélémy Dias ci xel jëmale ko ci xaalis boo xam ne moom mi nga xam ne akub candidat la na ma daal di doon bëgg a nekk akub président ci réewu Sénégal kookee dafa jàpp que ne am na xaalis yoo xam ne boo nekkee akub président de la République mun nga koo jëfandikoo te dara du la ci daal di fekk te en réalité xaalis boobu boo ko jëfandikoo jëmale ko sa bopp xaalisu sàcc nga daal di jëfandikoo. ginnaaw li ni mel kii di Mass Mboup di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati nay ŋaañ daal di koy jëmale ci taxawaayu kii di Abdou Karim Xurum Xaq jëmale ko si lu muy ŋàññ gouvernement bu bees bi di ci ànd ak ci ñi nga xam ne bu njëkk ba da doon wax que ne ñooñu seen wàllu bopp ñoom ñoo rey kii di imam Alioune Badara Ndao
si li ni mel kii di Mass Mboup ne kii di Abdou Karim Xurum Xaq ñaareelu yoon bi nga xam ne moom lañ ko téye woon ci kaso bi ci régime président Macky Sall dafa jibaloon ay kàddu daal di wax que ne en réalité waa régime président Macky Sall ñoom ñoo rey kii di imam Alioune Badara Ndao te ne li ni mel moom moo sababoon ñu tëjaatoon ko ci kaso bi ba ñuy libéré détenu politique yi ñu daal di koy libéré waale ci réewu Sénégal waaye nee nag lu ko jaaxal moom mooy que ne ci manifestation bi nga xam ne moom moo ko doon organisé lëkkaloog ceeg opposition bi yu daal di nekk ci réewu Sénégal ne dafa daal di gis kii di Abdou Karim Xurum Xaq daal di ànd ak kii di Pape Malick Ndour daal di ànd ak kii di Abdoul Mbaw daal di ànd ak kii di Amadou Mame Diop daal di ànd ak ñu bëri ñi nga xam ne dañoo féete woon ci régime président Macky Sall te ne ñooñee la kii di Abdou Karim Xurum Xaq di daan jiiñ ka ne ñoom ñoo daal di rey kii di imam Alioune Badara Ndao ndax ñoom ñoo ko tëjoon di ko torturé te li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba imam Alioune Badara Ndao génne woon ci kaso bi mu mujjee jaaree foofee daal di ñàkk bakkanam waaye tamit ne gisoon na kii di Abdou Karim Xurum Xaq yéegaat ci kaw piste bi di wax ñu libéré Farba Ngom di wax ñu libéré Lat Diop di wax ñu daal di libéré kii di Mansour Faye ne lu leer ba am moom mooy que ne loolee lu muy daal di tekk moom mooy que ne ñi nga xam ne moom la Abdou Karim Xurum Xaq di daan jàmmaar lool ginnaaw bu ñooñee nekkoon ci boppu réew mi ne ñooñee la Abdou Karim Xurum Xaq tey wëlbatiku di ànd ak ñoom di jéem a ŋàññi autorité yu bees yu daal di nekk ci réew mi nee nag li ni mel lu muy daal di tekk rek moom mooy que ne en réalité Abdou Karim Xurum Xaq lu muy oote woo nitu dëgg loolee nekkul ndax ne nitu dëgg mën nañoo daal di comparer ndax say kàddu démb ak say kàddu tey daal dina ñuy méngoo te ne képp ku daal di amal ak comparaison daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la Abdou Karim Xurum Xaq di daan yëkkati démb di ko doon ŋàññee waa régime président Macky Sall di ko doon ŋàññee Bougane Gueye Dany di ko doon ŋàddee Barthélémy Dias ne kookee di Abdou Karim Xurum Xaq lépp lu mu wëccoon ne da ko tiimaat léegi di ko lekk sans gêne nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di condamné fermement taxawaayu kii di Abdou Karim Xurum Xaq jëmale ko ci autorité yu bees yi di ànd ak ñi nga xam ne démb ñoom la doon ŋàññi suba ak ngoon ne day daal di xeexal ñoo xam ne actuellement akub rupture dañ daal di oote ci bopp réewu Sénégal donc ne moom taxawaayu kii di Abdou Karim Xurum Xaq neexu ko tey neexu ko suba te ne taxawaay boobee du akub taxawaay bu exemplaire kàddu yi ni mel la kii di Mass Mboup daal di yëkkati daal di koy teg ci ndodd kii di Abdou Karim Xurum Xaq di créateur mouvement bi ñu dippee rappel à l'ordre. lii la ñaar andi loon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir insha allah. sant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.